dañuy ah. chartante lépp lu ci wax lépp loo xam ne nit da koy wax bu indee dalil yow mi koy weddi da ngay indi ay dalil téere jox ñu référence jox ñu volume jox ñu page incha allah yow tamit nag doo Ok. féetewoo rek laaj ñun ndax ñun tamit am nañu ay laaj ci cheikhul islam ibnu taymiya ak même docteur Lo ay jëf yi muy jëf incha allah soo ca noppee rek mën nañoo tàmbali bi isnillahi tabaraka wa taala. léegi ayca kon mu ngoog. léegi mën nañu bu fekkee mën ngeen ma ko may mën nañ tàmbali amul benn problème man en tout cas ayca doo fi ñëw léegi ma jox la temps combien ñaata xaaral ñaata. xaaral xaaral ma tuuti dafa ñëw wax ay li nga xamante ni moom mooy sartam léegi man ma wax la man sama sart mooy la ngay wax na jógee ko ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis yu wér mi ngoog léegi nañu tàmbalee ci Ahmad Tidiane la mu wax ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon saxal nga ne loolu dañ ko saxal léegi indil dalil bi bismillah faddal. dalil bi mooy gis na yonent bi alayhi salaam amul dara lu koy dàq loolu mooy dalil bi rek bu fekkee da nga am lu koy dàq nga ne ma lii moo koy dàq ma ne la lii moo koy saxal gis na ko léegi ndax da ngaa am benn dalil buy wane ne ku faatu kenn mënu koo gis ndax da nga am benn dalil buy wane ne ku faatu kenn mënu koo gis. waaw xaaral nabi après waaw partie bii nii bëgg naa nga daggal ma ko incha allah nga envoyé ma ko naa la jox sama whatsapp nga d'accord envoyé ma ko. d'accord incha allah amul benn muskil. léegi sëriñ bi dafa mel ni déggoo sama laaj dama ne la bu ñuy waxtaan nit ki looy saxal da nga koy saxalee ci alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi lii nga wax nii fan la nekk ci alquran ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na Ahmad Tidiane yaqadatan laa manaam léegi bu fekkee nekkul ci alquran fan la nekk ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñaar yooyu noonu ñoom ñooy source yi nga xamante ni falaay jëlee sama diine bismillah. déet diine dee su ko jëlee ci alxuraan képp ak xadis képp waxi boroom xam-xam ijma dañ ko ci jële xiyaas dañ ko ci jële la preuve farataay julli jàng nga ko te farataay julli amul fenn fu yonent bi ne lii mooy farataay julli wala lii mooy sunnaay julli donc kon loolu sa gàttu xam-xam la moo tax suñu boroom tabaaraka wa taala daal di ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen topp yàlla ci alxuraan topp yonent bi ci xadis yi ak ñi nga xam ne ñooy waroom xam-xam yi lawatina loo xam ne dañ ci ay ijma kon doonee sama diine ci xadis rek laa ko jële wala ci alxuraan loolu ñàkk xam la ndax alxuraan sax nee na waroom xam-xam yi dañuy jële ci ñoom xam-xam léegi dama ne la Cheikhu Tidiane moom ci jëmmi boppam moo ne gis na yonent bi du moom kese Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim gis na yonent bi ca gànnaar mu jox ko wérd wax nañ ko am na da nga naan ma amut parce que yonent bi nee na nangam ak nangam ci xadis bi mooy waral ne kenn du ko mën a gisati nee naa am na kay neel amut yow da ngay dajji kay dajjil man maa ne la loolu am nañ ko ñoom wax nañ ko rek gëm naa ko am na incha allahu rabbi bala maa ñëw ak yow ci preuve yi. léegi foofu nga waroon a jiite nag ci preuve yi nga ci jiite dama gàtt xam-xam loolu du wax ji lii wax ji mooy nga firndeel ne dama gàtt xam-xam wax ko nii rek amul solo li ma lay wax moom mooy que ne lu leer da nga wax ne ñoom ñaar gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma jiital ma boolewaat sax sëriñ bi gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqazatan ma ne la ci alxuraan lay référé woo ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam boroom xam-xam yi dinaa leen déglu waaye seen wax bu wuuteeg waxu yàlla wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duma ko jël léegi ka nga xamante ne mooy saxal dara kooku mooy indi tegtal yàlla subhaanahu wa taala bu mu bëggee ñu jaamu ko dafa wax li tax ñu war koo jaamu yàlla dafa wax ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi ubudu rabbakum jaamu leen seen boroom alladi xalaqakum gisoo yàlla ba mu bëggee ñu jaamu ko waxul noonu rek jaamu leen ma yam ci déedéet dafa wax li waral ñu war koo jaamu mooy lan mooy ne moom mooy suñu boroom te loolu kenn werante wu ko ba pare nag mu ne mooy moo leen sàkk defal leen asamaan ak suuf ak lépp du wane fir léegi nag qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin su fekkee li ngay wax dëgg la te ñoom gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox leen seen tarixa yi andi dalil yi li ma laaj leer na xam nga su ma ne la woon naan sàngara dagan na da nga naan ma déedéet daganut ndax innamal xamru wal maysiru mais dama ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam Cheikhu Tidiane gis na ko Serigne Touba gis na ko nga weddi ko ba tey yow mënoo maa wax ban preuve goo xamante ni moom nga war a mën teg
looy dajji na loolee munta nekk yow fi mu ne nii da ngaa weddi loo xam ne amoo ci preuve d'accord léegi may naa lool léegi yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ci xadis boo xam ne boo demee ci saxiixul buxaari da nga ko fa fekk mu ne man raani fil manami fa sa yaraani fil yaqzati ñu dem ci woroomi xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy firi xadis bu la neexee nga dem ci Fathul Baari bi Ibnu Xajar al Asqalaani nga dem ci volume 12 jàpp page 385 ba 86 Ibnu Xajar nee na waxaale ibnu tiin almuraadu bi an almuraadu man amana bihi fi xayaatihi walam yarahu li kawnihi xiina idin gaiban anhu fa yakunu bi haza mubashiran li kulli man amana bihi walam yarahu annahu la budda an yarahu fil yaqazati qabla mawtihi qaalahu al Qazaaf nee na Ibnu Xajar nee na ki nga xam ne moo di borom xam-xam mag boobu di Ibnu Tiin nee na la ñu jublu ci fa sa yaraani fil yaqazati maanaam yonent bi nee na ku ma gis ci nelaw dana ma gis ci njàccaar mooy ci lu dul nelaw dina ma gis ci dëgg-dëgg mu ne lañ ciy jublu mooy képp koo xam ne dafa gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga gis ko fii ci sa dund maanaam képp koo xam ne dafa gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam te musu koo gis ci àdduna ndax yonent bi fàddu na jamononte wuñu nga gëm ko te gisoo ko ndax da ngeen a fàddu nee na bu boobaa suñu borom yàlla moo lay may nga gis ko jëxëran ngir bégale la ko ngir gëm gi nga xam ne da nga koo gëm ngir gëm gi nga xam ne da nga koo gëm nee na nag loolu day war a balaa ngaa faatu la budda an yarahu fil yaqzati qabla mawtihi nee na bala ngaa faatu faw rek da nga gis yonent bi alayhi salaam ci njàccaar mooy da nga koy gis face à face gis ko bëtëg ba bët fil yaqzati gis nga ca njàccaar mu ne lii sax même koo xam ne moom la ñuy wax Xazzaaz wax na ko boo demee tamit ci dégg nga maam Ibnu Battal tamit ba muy saraa la nga xam ne moo di saxiixul Buxaari boo demee ci volume 9 ba page 527 maa ngi ko fay wax ndax daa am ay worom xam-xam yu naan gis ji kat dañ ne bu yowmal xiyaama la ñuy gis yonent bi Ibnu Battal ne déedéet ndax sa taraahu yowmal xiyaamati fil yaqzati jamia ummatihi man raahu fi nawmihi wa man lam yarahu minhum mu ne boo ëllëg yowmal xiyaama xeet wi ñëpp ay gis yonent bi moo xam ne ko géntoon ak ñu ko géntut kon lii liñ ci jublu mooy da nga koy gis fii ci adduna da nga ko fiy gis jëhërën yaani tasdiqu tilka ruya fil yaqzati maanaam da ngay gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii nii ci adduna gis ko gisug njàccaar te lu mel noonu aussi tamit yaa gannaa sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis na aw nit ñoo xam ne faatu woon nañ après loolu naa ci ñëwaat donc kon yow lii rek ay preuve la yoo xamante ni day wane ne kon gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mën a nekk la demal nag xadis la boo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari nga dem ci Ibnu Xajar al Asqalaani ba mu koy saraa nga dem ci Ibnu Battal bañ koy saraa ñoom ñëpp waroom xam-xam yi loolu lañ wax donc yow ban preuve nga am ci ne Cheikhu Tidiane wala Serigne Touba mënuñoo gis yonent bi ndax da nga am aaya bu koy daaji wala xadis ñëwal léegi wax nga ba pare te xadis bi nga wax nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ci fenn ne nit ki dina ko gis yaqadatan mu jox ko dara lu mu mënti doon loo xam ne daf koy jaamoo yàlla da koy yokk ci lislaam amu ci dama la doon bàyyi nga tararari ba pare lenn moo ci am mooy que ne d'accordal naa la ne am na ñoo xamante ne dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko gis ci gént di nga ko gis yaqada ca man ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo wax ne yaqada yowmal qiyaam lay doon man ñooñu laa àndal d'accord naa nga ànd ak ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante dañoo wax ne di nga ko gis fii yaqada yaa ngi dégg waaye ci xadis bii nga indi nii indiwul fenn fu mu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina gis kenn ba pare di ko jox dara mu koy def mu nekk tarixaam wala yu demee noonu amul bul sonal sa bopp. sunna xadis boobu noonu man gisaan naa beneen xadis tamit bi nga xam ne le prophète sheytaanu bihi waa xaaral wala yatamasalu sheytaanu bihi le prophète Mohammed nee na sallallahu alayhi wa sallam waa ñaar nit lay débat wala sama jëmm waa xaaral attends bàyyi ma kii rek xadis boobu noonu gis naa ko xadis boobu dama ko gis kon yow léegi yow da ngay jéem a dajji xadis boobu wala waaw déglul Mare mais man li ma jaaxal non xaaral yow fi mu nekk nii da ngaa ñëw man jigéen laa de man dafa mel ni man jigéen laa de baax na bu soobee débat la moo tax débat la quoi nañ leen bàyyi ñoom ñaar rek suñu paree après commentaire ku bëgg a wax na wax maa ngi jégalu débat la ñoom ñaar ñooy débat saxal àggale leen yaa ak sëñ Saliou bu soobee maa ngi jégalu saxal jarul nga ci kiiwaat elle n'a pas compris loolu la rek dinaa ci wax li ma bëgg a wax non xoolal elle n'avait pas compris comprendre woon léegi kon ne leen xamu ci dara léegi débat la Bouchra moo tax Ousmane maa ngi wàcc waaye dabaax nee na nga jël ko jëlal dabaax waaw dinañ ko jël mais pour le moment xoolal ñun ñëpp nañ leen tëj suñu micro débat la diggante sëñ Saliou ak saxal
est-ce que am na léegi modérateur sax ku koy bàyyi daaru modéré ko di leen jox temps mais bàyyi est-ce que daaru soxla bu nañ fekkee yaa ngi modérateur fi wala jar na. waaw kon nañ leen bàyyi ba tey jarul su ay fekkee modérateur bëgg nañ ko mu ñuy demee wax noonu waaw ñuy baax wax na dañuy wax dem leen ne leen gars léegi yi ku yëg déglu mën rek. nga tëj sa micro débat la entre deux waaw léegi soxna soosu noonu ba pare loolu mu indi subaxa la ci moom lënt la ci moom mooy que ne li mu indi loolu ajul ngooñ loolu taxul la may laaj faju mooy que ne seytaane du ma mën a jël sama jëmm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ma gis mën nga gis bàyyi ma ñëw bul dàggasante ak soxna si wax nga pare bàyyi ma ñëw bàyyi non ma ñëw dàggasante la mooy dàggasante li ma wax nii dàggasante la ragalal wax nga yàlla ba pare jërëjëf xam nga bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan ci respect lii dàggasante la waaw baax na leen bàyyi la waxal maa ngi yow non laa xawla focus wala ci quwwata illa billah sëñ mais Saliou lan carton moo rouge tax yéen continue carton rouge. ayca non mais Daaru Sunna demal. lan moo tax mun ma ne lan moo tax mënuñoo respecté ah non waa baal ko jégal ko sànni yenn kàddu loolu ban njëriñ la am loolu saxalu jégal dëgg ko. dàqul neen jégal ko. léegi li ma doon laajaat maa ngi continuer di ko laaj ba léegi fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne man dinaa feeñu nit jox ko lii nii ak tamit luy firnde ne moom moo feeñu seen sëriñ si lan mooy firnde bi ba pare jox leen la nga xamante ni la ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko jox loolu laa soxla bismillah jërëjëf kon mbokk yi da ngeen di gis ne ba tey moom dafay daaj loo xamante ne nii amul benn preuve boo xam ne la ko mën a daajee benn nee na moom indi na ay woromi xam-xam yoo xam ne ñoom dañ ne mën nañoo gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jëxëran moom nag nee na daa ànd ak ñi nga xam ne ñi nga xam ne dañ ne yowmal xiyaama la maa ngi lay lancé defi yow ban borom xam-xam nga xam mu ne gis googu noonu gisug yowmal xiyaama la nga indil ma wax ji indil ma téere bi ak page bi soo ñëwaatee dégg nga indil ma ban borom xam-xam mu ne gis jooju gisug yowmal xiyaama la dégg nga soo ñëwaatee nag na nga koy indi comme man ni ma la waxee ay borom xam-xam dañ ne da nga koy gis fii ci jëxëran bala ngaa faatu loolu benn la ñaareel bi aussi tamit lii dafa leer yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis ci njàccaar dana ma gis jëxëran loolu yonent bi moo ko wax man raani fil manami fa sa yaraani fil yaqza boo ko xamul mooy njàccaar mooy ci lu dul nelaw nga may gis ci lu dul nelaw kon gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëxëran loolu yonent bi saxal na ko ci xadis bi donc loolu lu mën a nekk la kon ku ne gis naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëxëran mu jox ma jaamu yàlla loolu amul dara lu koy dàq ndax xadis bi képp buñ ci sukkandikoo wee loolu dalil la ci ñaareel bi aussi tamit indil naa la xadis indil naa la ay woromi xam-xam jox naa la téere jox naa la volume jox la page yow nga naan ma ay yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum allazi xalaqakum yéen nit ñi jaamu leen yàlla mi leen bind te yow da ngaa ñëw di dajji ne gis yonent bi alayhi salaam mënut a nekk ba pare ngay indi ay aay yooyu bi ci des mooy ñëwal dama lay xamal ne la yéen lii seen problème mooy gis ku faatu ngeen di dàq ne mënut a nekk loolu ndeke jekk dafay yàggane yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne alquran ci moom la wàcc sax yonent bi demal ci muslim bu dee da ngaa yor muslim ba mu jeex mën ngaa dem ci volume 1 ba page 108 moo lay jox xadis numéro 172 mu ne wa xaddasani zuhayr ibnu xarbin xaddasana xujayn ibnu almusanna xaddasana abdul aziz wa huwa ibnu abi salama an abdullahi ibnu alfadli an abi salamata ibni abdirahman an abi hurayrata qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqad raaytuni fi lxijri wa quraysun tasaluni an masraya jàppal baat boobu noonu al isra wal mi'raj an masraya fa saaltani an asyaa min baytil maqdis fii ci àdduna la boo fa bëggee dem mooy fële ca Filistin baytil maqdis lam usbitha yow moom dégg nga arab bu baax a baax fa kuribtu kurbatan ma kuribat mislahu qattun qaala fa rafa'u llahu li anduru ilayhi ma yasaluni an asyan illa anba'tuhum bihi wa qad ra'aytuni fi jamaati min al anbiya fa iza Musa qa'imun yusalli yonent yàlla Muhammad bi nga xamante ni sëñ bi lii bi muy xaw fekk ne yonent yàlla Musa faatu na bu yàgg mu gis yonent yàlla Musa mu taxaw di julli fa iza rajulun darbun ja'dun ka annahu min rijali sanu'ata wa iza Isa ibnu Maryama qa'imun yusalli mu ne aqrabu naasi bihi sabahan Urwatu ibnu Mas'ud as-Saqafi yonent yàlla Muhammad gis na ki nga xam ne moo di yonent yàlla Isa mu taxaw di julli bam ne yonent yàlla Isa kim gën a nirool ci jamono sax mooy Urwatu ibnu Mas'ud as-Saqafi mu ne wa ida ibrahimu qa'imun yusalli yonent yàlla Ibrahim taxaw na di julli asbahu naasi bihi saahibukum kam gën a nirool ci jamono mooy seen àndandoo bi yaani nafsahu mooy Muhammad alayhi salaam yonent bi nee na ba julli jotee fa xaanati salaatu fa ammamtuhum ba julli jotee ma jiite leen ñoom yonent yi ñu daal di àndandoo julli jiite leen yonent yàlla Adama fekk na Adama faatu na bu yàgg te lii du gént du dara lii jëxërën la yaqzatan la
jiite ne Ibrahima fekk ne Ibrahima faatu na bu yàgg te lii du gént du dara lii yàq zatan la ci àdduna gii la amee fu mu amee ca baytul maqdis gee la amee Palestine gee fee la amee Palestine xam nga Palestine foofee la amee Palestine naa la wax de fa la amee fa la jiite Adama jiite fa Ibrahim jiite fa Moussa jiite fa Isa jiite fa ay yonent yu baree bare julli ci julli te boobu ñoom faatu nañ ci zahir ànd ak loolu yëpp yonent bi alayhi salaam jiite ne leen julli ndax da nga naan kon ku faatu mu tey mënul ñëwaat nooy defa xadis bi donc yow da ngay ji dàq loo xam ne amoo ci benn preuve amoo ci benn xam-xam sa waay yonent bi alayhi salaatu wasalaam Cheikhu Tidiane nee na gis na ko loolu lan moo koy dajj lu koy dajj man indi naa la yu koy saxal indil ma benn bu koy dajj benn képp laa la laaj bi ci des mooy nee nga yow gis googu noonu gisug yomal xiyaam la ban borom xam-xam moo ko wax ñëwal ci loolu. léegi li si jiitu moom mooy que ne dèjà da ngeen di jaawale la nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la nettali déglu bu baax li ma la wax yonent bi moom mooy as-saadiqul masduuq ki nga xamante ni moo dëggu te ñu dëggal ko yàlla moom moo wax ne wa maa yantiqu anil hawa du wax ci bànneexu bakkanam xadis bii nga wax ne yonent bi moom moo ko wax ne jiite na yonent yi dama koy gëm waaye fan la yonent bi waxee comme ci xadis bii nga indi nii ne jiite na yonent yi ne dinaa feeñu ku ñuy wax sëriñ ñaari sëriñ si nii ba pare jox leen seen tarixa yi man li may laaj leer na sëriñ bi li may laaj dafa leer bu fa indi ay alxuraan wala xadis boo fi indi gëm naa ko bu wéree xadis alxuraan boo fi indi gëm naa ko waaye fan la yàlla wala yonent bi waxee ne dinaa feeñu waa Sénégal fii jox leen seen tarixa yi man li may laaj dafa leer comme midi jarul guddal di jéem a arabal man pare naa ci wax ji beneen bi mooy la nga ma laaj ñoonu ci yan borom xam-xam ñoom ñoo wax loolu ku mel ni xam naa du la doy mais man kooku daf ma doy muy docteur Ahmad Lo ci taqdisul asxaas fi fikri suufi ba muy leeral ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li gën a wér yàlla li gën a wér ba muy wax ci gis yàlla li gën a wér mooy yàlla subhaanahu wa taala yowmal qiyaam lañ koy gisee mu indi fa ñaari kuréeli borom xam-xam li ñuy wax mooy lan mooy que ne ñenn ñi dañ ne ñi dugg àjjana ñoom ñoo koy gis ñeneen ñi ne képp ku dekki da nga koy gis ku nekk indi say tegtal mi ngo ku nekk ñu indi say tegtal mais man li may léegi loolu fan la ko docteur Lo waxee parce que téere bi man yàlla dogal na am naa ñaari tomb yëpp fan la ko ci waxee waaw déglu volume 1 bi la volume ban page ban fan la ko wax fan xoolal ci loolu référence kese la laaj fan la ko wax comme man ni ma lay indilee ay référence moom fu mu ko waxee ci ban buntu la waaw déglu li ma lay wax dama ne la docteur Ahmad Lo xool ci fahres bi fan la doon wax ci ñi nga xam ne sufiyanke yi woote woo ne dañuy gis yàlla ak xadis bii ni ci fahres bi nga xool foofu noonu boo ko fa xoolee dina la joxoñ page bi nga xamante ne foofu la nekk mais encore une fois li ma laajaat moom mooy lenn mooy que ne fan la yonent bi waxee ne dina ñëw keroog dina ñëw fii ci àdduna gis fi kenn ci nitu tarixa yi ba pare jox ko benn tarixa ak wér yeeg yëpp tout man loolu laa soxla waxuma ne yonent bi dina ko gis wala nangam yooyu yëpp bu ma la ko mayee man leer laaj balaa soxla li ngeen indi mooy problème bi boo leen waxoon ne gis ngeen yonent bi te fekk ne tabaxoo leen ci dara loolu du suñu problème mais li nekk suñu problème mooy tarixa yi ngeen fi fent yi ngeen fi créé mu taxale xeet bi loolu suñu problème ak yéen ñëwal ci mbir moom bismillah waaw d'accord léegi yow docteur Lo maa ngi lay laaj fan la ko wax parce que nee naa la man bu dee taqdisul asxaas yàlla dogal na am naa ñaari téere yëpp ñu ngi nii jege nañ ma wax ma ci ban volume la ci ñaari volume la ak ban page la ci nga naan ma ay fahrash wax ma fan la nekk comme li ma lay wax sànq ba tey da lay jox ay volume da lay jox ay page di la ko liiral di la ko jàngal nii da ko jàng par arabe di la ko firil loolu boo ñëwaatee nga ñëw ci waaw doo la foofu ma ne sëriñ bi ay jàng xadis jàng ay aaya alxuraan te aaya alxuraan ba ma indi woon nga koy jéem a doyadil xam nga bu baax li ma ci namm dama bëggoon ilzam la non déglu ma wallahi dama la bëggoon ilzam pour wan la ne la sëgam yàlla moom moo ñu sàkk moo ñu bind moom mooy joxe ay preuve buy wane ne dañ jaam waxuma laa nga keneen koo xamante ni maxluuq nga koo xamante ni mbindeef nga sëgam yàlla moom mooy wax ne da ngeen ma war a jaamu ndax lii ma leen defal ak lii ak lii ak lii waxuma laa koo xamante ni maxluuq nga waaye indil ma fan la docteur Lo wax ne loolu gis ko gisug yowmal xiyaama lii laa la laaj ngay dugg fu nekk il faut que docteur xoolal yow débat bi yow fi ne di da ko bëgg a guddal xam nga luy wax ji mooy que ne ba ma la laajee ne la ba nga nee ma ñoom
gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox leen seen wirdu yeeg seen tarixi kenn ki wirdul maxuus kenn ki wirdu salaatul fatiha nangam kenn ki ne gànnaar kenn ki ne yaqaza ak yu demee noonu léegi da ngay ñëw rek ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne axiru zaman wu dinaa gis diw wala dinaa gis nangam jox ko ay nangam ngir mu woo ci ay nit ak yu demee noonu mu am ay charte ay nangam ak ay fadaayil ay ngëneel yu demee noonu mu leer wallahi loolu doo ko mës a indi bu fekkee ne bii nag arrangé wu la nga demaat ci te mu bàyyi faal yi waaw. d'accord yow d'accord mën ngaa dem ci thème bu la neex mais donc kon mbokk yi gis ngeen ne man saxalal naa ko ne ko gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw ak fàddoom lu mën a nekk la xadis ba wax na ko ay woroomi xam-xam nañ leen ko firee bi ci des tamit yonent bi gisoon na ñoo xam ne fàddu woon nañ indil naa ko ci ay preuve jox naa ko téere yéen yi fi nekk di ay jàngkat ilzam naa leen ay téere jox leen volume jox leen page jàng ko moom nag laaj naa ko benn laaj kese bu terre à terre mu ne docteur Lo moo ko wax ñaareel bi sax moom su ma taxawoon ak moom foofu débat bi day jeex moom docteur Lo nee na doyloo na ko jël na waxam léegi man Cheikhou Tidiane mi ne gis na yonent bi doyloo na ko jël naa sama wax. non man waxuma wax docteur Ahmad Lo wax na rek. non déglu ma ba mu pare rek déglu ma dama laa déglu. non daa am lu may leeral ci parce que dama bëgg. bàyyi ko su paree après nga jël su paree après nga jël moo gën balaa nga koy dog. voilà yow nee nga docteur Lo doyloo nga waxam ba tax ne jël nga ko léegi man Cheikhou Tidiane ak Serigne Touba mel ne gis nañ yonent bi doyloo naa seen wax jël naa luy problème bu fekkente ne cadre xam-xam la bu dee cadre xam-xam la tamit la ñuy woote dañuy baax dama laa joxoon ay charte mooy lépp lu nit wax day indi référence ba man sama charte loolu la yàggul dara débat bi comme yàggut a tàmbali léegi yow lii docteur wax lii nga ne docteur moom la wax fan la ko docteur Mouhamed Ahmad Lo wax lii képp laa la laaj nga naan ma demal ci ay Fохres mooy lan ñëwal ngay jël ma loolu. ma ne waa déglu li ma la wax ma ne waxuma fi ne docteur Ahmad Lo wax na rek doy na ma dama ne la docteur Ahmad Lo ba mu indee loolu dégluwaatal bu baax te mën nañ koo tegaat docteur Ahmad Lo ba mu waxee ne borom xam-xam yi dañoo wuute ci ne yàlla yowmal qiyaam lañ koy gis dañ faa wuute ne fan lañ koy gisee ñii ne àjjana ñii ne képp ku dekki di nga ko gis ma ne nag ku nekk indi say tegtal lii laa waxoon waxuma waxu docteur Ahmad Lo ku nekk indi say tegtal. ñenn ñi dañoo yaa ngi arrêté na live bi Nabi nee na docteur Lo waxam doy na ko mu ne man mii doyloo ma ko mais moom doy na ko moo ko wax de weddi na ko baax na gaa yaa ngi lay enregistré waxuma loolu wala enregistré naa loolu waa léegi yow kay da baa xaar rek giñ na ne waxu ko baax na gaa yi ñu ngi lay xaar de baax na ma ne nañ ma xaar man aw ma problème boobu dama ne la ñooñu indi seeni tegtal yooyu mën naa la ko indil ñenn ñi dañoo wax ne ku dekki keroog yowmal xiyaam di nga gis yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne képp ku nekk ci ñun dinañ la taxawal sa digganteeg borom te du am benn tarjamaan du am kenn koo xamante ne moom mooy nekk interprète. ñenn ñi d'accord naa léegi wuy ma léegi sax léegi ni ñooñu indi seen tegtal. Ibnu Taymiya baal ma nga may ko mu wax léegi sunna ni nga koy expliquer nii boo doon def comme joxe référence yi parce que am na ñeneen ñoo xam ne wax dëgg yàlla comme waxtaanu xam-xam la. dañuy bëgg am référence texte yi bu ko defee léegi ñeneen ñi nga xam ñu fi nekk sax dina tax ñu mën a am la ñu noté ëllëg ñu mën a yokk seen xam-xam daal. waaw sëriñ bi xaaral ma wax la xam nga yow lii nii nekkul sax débat bu ma préparé damaa jékki-jékki ñëw ñeneen di wax ak man ma ne ku bëgg na ñëw na saxal lii nii xaaral ma wax la li may wax ni moom xam na ko moom mii xam na ko xëy na kay mu bëgg a nëbb dëgg wallahi lazim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku nekk ci ñun di nga dekki keroog yowmal xiyaam nga jàkkaarloog sa boroom te du am benn intermédiaire kenn koo xamante ne moom yàlla di wax ngay tontu ñenn ñi foofu lañ tegtaloo ne kon ñëppay gis yàlla subhaanahu wa taala keroog yowmal xiyaam ñeneen ñi ne yàlla li mu wax ne lilladina axsanul modéré na ma wax fan la ko docteur Lo wax mi ngi guddil de Seydina bu dee yaa ngi modéré nga dimbali waaw Ibnu Taymiya may ma léegi kii sunna mën nga wéyal léegi soo dee ñeneen boo ñu doon dimbali rek di cité ay borom xam-xam yoolu delluwaay lay doon xam nga wax nga ko léegi xul haatu burhaanukum te baatu burhaan nekkul looy wax di sànni da nga indi ay adilla yoo xam ne xujjatu na diw moo ko wax téere sàngam moo ko wax bu ko defee léegi côté boobu dina gën a jàppandi bu fekkee si docteur loolu tamit nga indi foofu bu ko defee ñu mën a avancer. Seydina déggoo sànq li ma la wax. waaw Seydina dama wax ne lii nii préparé wu ma ko. d'accord waaw jàpp waaw xam naa.
nekkul loo xam ne lu ma préparé mais moom mi may waxal su fekkee ne bëgg na dëgg te yàlla subhaanahu wa taala wax ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa man de wallahi lazim lépp lu mu fi wax loo xam ne dëgg la damay d'accord ne dëgg la même bu fekkee ne indiwul référence ma xam ne dëgg la dama koy d'accord mais lii may wax ni moom xam na ko. laa yajrimannakum shana'aanu qawmin mooy lan shana'aanu qawmin mooy lan loolu mooy lan. non léegi xaaral ma firi loolu shana'aani qawmin rek laa soxla waa. non man firi lu ma la ko pour yow mais ñi nga xamante ne ñooy déglu laay wax dama ne yàlla dafa wax ne bul bañ a d'accord ak ay nit ba tax na nga bañ a maandu ci ñoom mu ne maandul ndax maandu moom mooy li nga xamante ne moom moo gën a jege ragal yàlla subhaanahu wa taala léegi nag ci ñee laa doon wax boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo wuute ca keroog yowmal xiyaam naka la ñuy gisee yàlla ñenn ñi li ñu wax ne li yàlla di wax nan wujuhu yawma idin nazira ila rabbiha nazira. waaw mais loolu tamit da nga may wax fan la ko boroom xam-xam yi wax man sama débat saxal sunna man sama débat nii la man damay dox ci ay référence parce que man wuy ma waa léegi loolu fan la ko yow yaa ni Ibnu Taymiya fu ko Ibnu Taymiya wax léegi xaaral ma wax léegi ma naa Ibnu Taymiya fu ko docteur Mouhamed Ahmad Lo wax léegi nañu bàyyi lii lubbu débat bi moom mooy lenn lii lubbu wax ji mooy lenn mooy que ne yow da ngaa ñëw xanaa de boo mënee gën a jege micro bi sa micro dafa suufee kan maanaam dafa suufee kii dafa suufee maa ngi jégalu voilà mi ngi doog a leer waaw kay merci dama cee tegoon sama loxo léegi dama ne nañu bàyyi loolu lépp lii wax ji mooy débat bi dañoo ñëw nga ne ma dew da ngay saxal ne ñii gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox leen lam leen jox seen tarixa yeeg seen wirdu yeeg yooyu léegi dama laaj fan la ko yonent bi waxee ne dinaa feeñu nit axiru zaman wala yu demee noonu wala feneen sax jox ko loo xam ne da koy yokk ci diine gi loo xamante ni moom rek moo koy jëfe wala ak ay mbooloom ak yu demee noonu lii boo ko indi woon rek waxtaan bi day ferenkulaayu moo gën nekk fi di wax waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo ko waxal te muy dëgg gëm naa ko moo dem bu xadis bu ñëwoon sax ne dekki na fii nii gis fi sa sëriñ boo ma ko indilee mu leer damay naan gëm naa ko du ma weddi yonent bi ci tarfatal ayni mais yow loolu laa soxla ci yow lii dafa leer. kon sunna kii saxal sunna ni ma diggaatee da nga relance waat sa question jëm ak ci Ibnu Taymiya man noonu laa gisee ni nga waxee bon léegi tamit dafa am loo xam ni dama ko ci bàyyi loo xel muy dafa mel ni pour tamit bu ñu bëggee continuer débat bi te si sa kàddu nee nga préparé woo ko xam nga nit ki waaw nit ki lu mu waajulul su bëggee sori xam nga day xaw a métti tamit Ibnu Taymiya am na lu muy xaar ci yow te peut-être bu fekkee préparé woo ko moom wax dëgg yàlla pour débat bi continuer day jafe parce que fii panel bi yi nga xam ne moom la ñuy def lépp man wax dëgg yàlla ma fi nekkee ba tey lépp lu waay di wax même ñun suñu biir ba ñu waxtaan dañ naan la sa waay looy wax tafal tey sax Ibnu Taymiya waroon na indi loolu taf indi teg benn da ngay li ngay wax da nga koy taf wala nga liir ko joxe référence mais dañuy bañ di waxtaani ci mel ni ay tëx yu waxante mooy léegi Seydina Issa baal ma damay bañ mu nekk loo xamee ni daf ñuy fekk si ñun ñëpp ñu féete benn côté ba pare di ko chargé boo xoolee intervention yi man bëgg li ma bëgg daal mooy ñu mettre ko à l'aise waaw moom laa bañ ko waaw non mais je veux dire baal ma dama bëgg ñoom ñu créer conditions yoo xamee ni seen xel lay dal chaque fois bu ñu bëggee ñëw damay bañ critique yi dem benn côté rek su fekkee mën na leen bàyyi rek amul problème les gens vont apprécier nit ñaa ngi fi seen xel lañu yor di ñu xool li ñu fi tëddee mais su fekkee dañuy def appréciation tendancieuse Ousmane Fall li nga wax kuy wax bismillah nit ñi dégg nit ñi waaw loolu laa bëgg dama bëgg nañ leen bàyyi ñoom ñaar rek c'est-à-dire xam nga bu fekkee ñëw na fi d'abord foo xam ne terrain boo xamee ni c'est pas son terrain ba pare suñuy génne critique chaque fois ci moom lay dem bu yàggee peut-être mën na ko mañ a mettre à l'aise léegi su ngeen gisee dara donte dëgg la sax moi j'aurais opté pour ngeen bañ a nekk di kii daal bàyyi leen ñoom ñaar rek ñu dem waxante nañ seen règle dès le départ kenn ku ne xam na ko maa ngi jégal na si Issa sama sëriñ nga waa dëgg la c'est que mais Ousmane mais sama temps yaa ngi bëgg a ne xaaral Ousmane
xaaral ma wax foofu Ousmane yaa ngi bëgg a nekk suñu mais yaa ngi bëgg a nekk déedéet suñu da nga naan rek man maandu laa bëgg rek ak bëgg nga nekk à l'aise fii mais yow xam nga dinaa déet du ma génn ci li ma nekk bu neexee yàlla. non léegi dama xaaral bëgg nga nekk à xaaral l'aise fii ñi bañ la chargé. non yaa ngi bëgg non yaa ngi bëgg a nekk suñu xam nga ñaari nit bu ñuy waxtaan te man li may wax dafa leer man li may wax dafa leer li ma laaj dafa leer xam nga tey exemple bu ma la laajee tey ne la ah ndax yonent bi dafa mës a wax ne benn waay dina ñëw fii nii ma jox ko lii da ngay indi xadis bi rek nga teg ko boo ko indee rek day leer wala nga indi alxuraan fu mu ko waxee day leer su ko defee nga xamante nit ñi dañuy xam ne kat kii liñ ko laajoon indi na ko mais jarul nga fi indi waxu yonent bi la mu def ak ay yonent ak ay yu demee ni noonu la mu def ak ay yonent moo ko def ak ay yonent moo ñu ko wax ñoo ko gëm waaye la mu def ak sa waay la ñu soxla ñun lii moom mooy wax ji. léegi yow sama laaj pour yow mooy ndax lii débat la wala du débat la wala question réponse la ndax da ngay laaj may tontu wala day doon débat la wala question réponse parce que bu dee débat. non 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 xam nga lan la xam nga lan la. c'est parce que yow daa mel da nga woote débat ba ñu aju ci kaw de débat la wala question réponse. non non man damaa ñëw samp sama laaj. te ma xam léegi ma laaj gën. xaaral damaa samp yow njëlbeen gi da ngaa waxoon ne kan moo ñime fii nii ñu débat ci loolu noonu man ne ñime na nga ne léegi da ngaa samp laaj. lu la neex tuddee ko man dama lay wax leen xaaral Ousmane Fall dama ko wax ne ko saa yu mu fi yéegee yéen a may laaj luy may wax ne dama koy waxaat rek mais ñëpp dégg nañ ko saa yu mu fi yéegee yéen a may laaj léegi damaa am ñaari laaj ma indi benn bi ci Baye Fall yi indi beneen bi ne nag képp ku mu neex na nga yéeg na nga ñëw ñu wax ci loolu la bu la neexee mu nekk nga tuddee ko débat man moom saxal sunna wuy ma pare naa pour layal ak Baye Fall pare naa pour layal ak Laayeen pare naa pour layal ak Ñaseen pare naa pour layal uy ma waa laa xawla wala quwwata illa billah mais waa ji moom dëgër na fi de nee na pare na pour saxal Ñaseen Baye Fall Laayeen ñëpp non du question dëgër fit uy ma Seydina Issa xaara Seydina Issa lii du question dëgër fit de maanaam li question ay argument la maanaam man su fekkente ne dama laa wax dara indi la argument yow tamit soo waxee su ma laajee argument indil yow saxal yow mënoo débattre ak man xam nga lu tax parce que man damay soxla ay preuve di soxla ay dalil ginnaaw ba pare woo pour loolu nag da ngaa waroon a bàyyi ba pare parce que man ci ay argument ak ay dalil ci lay dox man saa bu ne damay débat rek sama machine ordinateur acteur automatiquement dama koy ubbi fas yéene incha allah lu ma la wax ne la référence baa ngi nii soo ko soxlaa ma tafal la yow benn wax nga fi wax daal ne docteur Lo moo ko wax dégg nga maam boobu ba tey sa suba ba tey maa ngi lay laaj foo ko docteur Lo wax leer na ci léegi ñëwul ci Baye Fall li ciy leer na ci nit ñi ñu ngi déglu waaw waxal mooy daw ko na ñaari point yu am solo la yoo xam ni il faut ñu jël benn point bi ba ñëpp d'accord ci su ko defee réeroo bi am ñu mën a xam éclairage bi fan la nekk est-ce que léegi Seydina ma laaj la Seydina ma laaj la laaj bu gàtt rek Seydina léegi kii li ma ko laaj ne ko li ma ko laaj dégg nga ko wala déggoo ko ndax tontu na ko waaw wala déet damay laajte rek jërëjëf sa digganteeg sa borom waaw sama digganteeg sama borom laaj bi njëkk la tomb boobu la nekkoon muy baatu man li ma njëkk a jàng mooy gis yonent bi ginnaawam non man waxuñu lool de waxuñu lool dama ne man dama laaj dama formuler sama laaj waaye yow gis xaaral bismillah gis yonent bi mu jox la tarixa wala mu jox la wird laa wax yaqazatan loolu nga laajte loolu laa laajte ndax ñëw na ci wala ñëwut ci loolu laay laajte man li ma gis gum premier point bi waaw muy gis yonent bi premièrement muy gis yonent bi ginnaawam waaw loolu indi na ci li mu xam tegtal ci Buxaari yi ak xadis yi waaw xam nga débat bi fan la waroon nekk deuxième point bi muy wàllu maanaam jàkkaarloo ak joxe bi loolu ñëwagul nekkul ñaari point xaaral ma wax la man nekkul ñaari point bañ naa ko ba sax nekkul ñaari point ci yow nekkul ñaari point xoolal xaaral ma wax li lay wan ne nekkul ñaari point xaaral Seydina Issa loolu parce que li tax ma wax loolu xam nga ma jaxasoo xaaral ma wax la waaw bismillah waxal par rapport man dama jaxasoo fi mu toll nii ma ne Seydina Issa man wax naa ko ne ko am na ñoo xamante ne dañuy wax ne dañuy gis fii dañuy gis fële loolu ma ne ko may naa la yow nga ànd ak ñële mais man ñi laa àndal loolu romb nañ ko man li ma wax mooy man li may intéressé ahlu sunna boo déggee mu lay wax ci gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqadatan ñor mooy que ne nga gis ko mu jox la dara loo xam ne da nga koy yokku ci diine gi yàgg saw ñoñ say taalibe loolu moo leen ñor loolu moo ñu ñor
ñun boo leen gisoon yonent bi yaqazatan ak yu demee noonu te tabaxoo leen ci beneen jaamu yàlla wala luy tàqale xeet bi loolu du suñu problème lii mooy mbir mi. man seen ko Naïcha maay doog bismillah seen Naïcha waaw maanaam laaj bu njëkkam bi ñun lépp fi lañ fekk ñun waaw lépp fi lañ fekk wax dëgg yàlla ñu ngi déglu ba léegi laaj bu njëkkam bi dani cheikh nee na dafa gis yonent yàlla Muhammad yaqzatan laa manaaman waaw andil ma ko ci alquran ak sunna lii nga wax mooy sa première question déglu rek mooy sa première question mu tontu la ci moom andi la ay xadis andi la ay référence ba pare ne la dajji lii ma wax yow nga ni ko laajuma la loolu daal di defaraat question bi poser la même question mu waxaat la nga ni ko déet laajuma ci ngay soog a andi ne ko fan la ko yonent bi fee ñoo jox ko lii mu ko jox ba ci yàgg moom sax boobu mu boolee ci Maam Borom Touba nga ne ko nga tudd wérdu Maam Borom Touba tudd wérdu Cheikh Ahmad Tidiane daal ne fan la ko yonent fee ñoo jox leen lii laa soxla fii ci biir Sénégal lii nga wax mais nag sa première question wax dëgg yàlla moom tontu na ci sëriñ bi yow yaa bëgg a ci rek waaw léegi ndax tontu na ci loolu léegi may naa la loolu léegi may naa waaw tontu na la moom kenn tontu moom ala kulli xaal tontu na la non waxuma loolu de léegi dama ne ndax tontu na ma ne sunna waxuma loolu man yow laay dimbali de xaaral waaw waxal pare ma man dimbali li may laajte waaw mais bu tontu woon loolu kon lan moo tax ma koy laajaat bu tontu woon ne ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne moom dina feeñu nit nangam jox ko lii ak lii loo xam ne mook ay gaawam ñoo koy jagoo ak yu demee noonu loolu ndax dinaa ñëwaat fii di ko laajaat dañu waxante dëgg. léegi saxal sunna man ne li ma gis waaw parce que gis nga yoon bi buñ ko continuer léegi ñun pour ñu am ay njëriñ maanaam njëriñ pour mu feeñ pour man dafay des xam nga lu tax parce que bu ñu waxantee dëgg te dëgg rek tax dafa am problème bu jiitu te problème boobu tant que réglé wuñu ko ñun duñu mën dem deuxième point bi waaw mooy ban xam nga mooy lan mooy premièrement mooy coow dafa am ci ndax maanaam sallallahu alayhi wasallam mën na faatu gisaat nit dèjà loolu coow bu rëy la bu dee d'accord nañu man ak yow ak ñi fi nekk ñëpp non man fi mu nekk nii man fi mu nekk nii loolu nekkagul sama coow loolu mën naa nekk coow keneen mais man li sama coow mooy non xaaral waxuma pour yow de pour man ak keneen ak keneen maanaam waaw loolu après la loolu après la mais li ñu fi tax a toog li ma tax a laaj laay wax man li ma tax a laaj nañu wax ci loolu coow ñeneen ak ñeneen mën na nekk après sax après keneen ak keneen mais li ma tax a laaj man li ma tax a laaj mooy que ne ku ñëw ne yonent bi moo ma feeñu yaqazatan ba pare jox ma lii nii ma mbar feggoo ko man ak samay gaa ba pare joxe ci ay gëneel léegi nag joxe ci ay gëneel man loolu lay laajte léegi nag après bi gis nga bi nga ne après bi moo tax may la boo seetloo yow sax am na loo bàyyiwul xel mooy bi ngay expliqué bay dugg ci téere docteur Lo da nga wax ni sax sa téereem boobu soo demee day wax ni déedéet gis bi sax mënta nekk fii mais yowmal qiyaam la kon loolu ba tey problème la suñu paree nag gis nga suñu problème non loolu romb naa ko jàll man romb naa ko loolu dama ne loolu noonu am na ñu wax lii man weddiwulu ma ko d'accord naa wax nii am na ñoo xamante dañu wax ne fil yaqaza ñoom ñu firee ko ci àdduna am ñoo xamante dañ ne fil yaqaza fële ci alaxira la comprendre nga léegi nag ñu wute waat ci alaxira ñan ñoo ko fay gis ak ñu ko fa dul gis loolu romb naa ko waaw yow romb nga ko d'accord naa ni yow romb nga ko man dama ànd ak yow ni d'accord naa ni yow romb nga ko foofu nag léegi nee nag laa bëgg soxla ku ko am na ko indi waaw moom laa lay wax léegi nag li nga bëgg mu indi ko deuxième point bi loolu la waroon doon moo tax il faut que ñu préparer wu xamu tax parce que foofu la sax arrêté waxtaan est-ce que duñ ko bàyyi ak sëñ Saliou bu fekkee ne pare na ñu mën a kii quoi parce que lii dafa mel ni voilà parce que waaw non damay bañ maanaam li Ousmane Fall wax noonu nabi ñu ngi sot sa gan gi de nabi ñu ngi sot sa gan gi de sa gan gi non loolu la kay loolu laa ciy bañ sax man yow laay sa gan gi dafa leer ngir yàlla sa gan gi li muy wax leer na ngir yàlla saxal sunna man fi mu ne yow laa àndal de boo gisee sa tànk bi nga nee pareegoo may la nañ ko waajaat non léegi Seydina am nga ay laaj yow am nga ay laaj yoo jox mais am na laaj yu jox léegi nañ leen bàyyi quoi pour ñu continuer après bu ko defee ñu commenter s'il vous plaît ñaan naa leen moo tax soxla ñu woon modérateur quoi ñu bàyyi la ñoom ñaar ñu continuer waa léegi continuer après ñun modérateur ak après commenter ku nekk la voilà inchallah maa ngi tudd bu baax waaw man dama gisoon ni comme pareegul rek ñu waaj loolu rek laa bëggoon ok léegi man li may laajte moom mooy que ne nekk Baye Fall moom fan la daganee ci lislaam ci man nag li may laajte mooy ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi dañoo bàyyi bële foofu laay laajte ñu ngi ci beneen bi
bé man ba léegi sama laaj baa ngi fi samp de non non boobu moom sama laaj baa ngi fa samp waaw ba nañ léegi jël boobu la ma nañ laaj jël nit ñi boobu dégg nañ ko xoolal nit ñi dégg nañ ko boobu non wallaay boobu lañu waroon téye nag parce que boobu dafa am yu am solo yoo xam ne référence yu ñu doon xaar muy yow ci Ibnu Taymiya ak yow saxal sunna wax dëgg yàlla man de maa ngi doon commencé jëriñu su doon sama sago benn bii ñu leeral ko Ibnu Taymiya indi ay référence sanga bi saxal sunna nga indi ñu ay référence ñu bind na noté bu ñu paree ñu dem ci téere yi kàngu gi nag gën a góorgóorlu man de man moom kii du ma ko kii moom du ma ko woowee Ibnu Taymiya moom vraiment du ma ko woowee Ibnu Taymiya lu tax yow lu tax gisoo photo bu rafet bii non kii doo woowee Ibnu Taymiya waaye Ibnu saxal sunna Taymiya gisoo kii photo bu xam nga rafet bii du d'accord rek koo xam ne day woote woo ak yeneen teg ak ñàkk waaw léegi nañ delluwaat ci ay dama sujet bi nañ delluwaat ci sujet bi waaye ngir yàlla lii tam kiiwul quoi. waaw ñu delluwaat sujet bi léegi kon leen acca tuuti. léegi sujet bi mooy non buñu tey man dama laaj benn laaj léew yaa ngi dama woon ci laaj docteur benn Lo laaj li mu indi référence lañuy xaar incha allah waa xaaral Seydina bàyyil sa sot yi xanaa yow ci waa géej ga nga bokk kan la man loolu sànni la xeer ci waa man géej ga ah waaw géej tax ngeen ñëw Lebulaare moo tax ngeen ñëw Dakar de non ñi gëm pas-pas waa géej ga laa ci namm dama ne si non Seydina nag yaa ngi yàq waxtaan bi de bilaay yaa ngi yàq nag quoi sérieux bàyyi la ñu kon ne ngir yàlla bañ pare. léegi mbokk mi bu dee yaa ngi may déglu léegi man damaa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa mën naa am yaa ngi wër continuer di wër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fan la waxee ne dina feeñu nit rawatina axiru zaman ba pare jox ko wird ak ay ngëneelam mu bokk kook ay gaawam loolu fan la ko yonente bi waxee fan soxla woon naa xadis bi bu fekkee amul d'accord ñu jàll ci jërëjëf kan bàyyi faale jërëjëf da ngay am ngoru déglu ma nag daanaka lu mat xanaa ay 15 minutes gi nii maa ngi tëj sama micro bàyyi la ngay wax rek wax nga fekku ne yàlla dogal na tëjal sa micro yàlla dogal na man ba may wax ba léegi lépp lu ma wax maa ngi lay indil argument yow nag moom indeegoo fi benn argument amul benn dalil boo fi wax tareegoo fi xadis wax nga fi boroom xam-xam wax na nangam ba léegi maa ngi la ci laaj argument te duma la ci bàyyi nag fi nga xam ne foofa la docteur Mouhamed Ahmad Lo wax ne gis yowmal xiyaama lañ ci jublu li feeg waxoo ko duma la ci bàyyi parce que damay wane ne yéen da ngeen di jekki-jekki di wax loo xam ne xamoo leen ko parce que yow taqdis man lu mu bon liir naa volume 1 bi ba mu jeex te mën naa giñ ci téere bi yàlla bi ne yow liiroo ko parce que yow comprendre o arabe boo koy liiree donc kon yow damay wane ne rek yow da ngay wax loo xam ne xamoo ko li ma taquluna ma la tafalun li ngeen wax loo xam ne du ngeen ko def waaye tamit yow da ngay wax loo xam ne xamoo ko kon booy wax da ngay wax loo xam ne xam nga ko quoi moo tax ma sonal la ci lii nii mooy lii nga wax ni fan la ko docteur Mouhamed Ahmad Lo wax boo paree ne ma mi ngi ci volume 1 bi ci page nangam nga jàng ko liiral ma ko loolu yow foofu rek laa lay xaar benn ngoog ñaareel bi aussi tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax manees na koo gisaat ci ginnaawam mu joxe ak jaamu yàlla loolu dama ne la amul dara lu koy dàq su fekkee dafa am lu koy dàq da nga naan ma xadis bi moo koy dàq xadis bi moo ne yonent bi bu xasee ba faatu dootul ñëw di joxe kenn ak jaamu yàlla xadis boobu ñu ngi la ciy xaar donc yow benn yow su ma neexoon rek dama naan la lan moo koy dàq saxal naa ko lan moo koy dàq su ma neexoon foofu képp laay taxaw ak yow ne la léegi lii saxal naa ko lan moo koy dàq ci alxuraan ak sunna ko ngay woote da ngay am problème ci tontu ko amoo lu koy dàq ñaareel bi aussi tamit man indil naa la ay dalil yi wane na yonent bi bu faatoo manees na koo gisaat loolu indil naa la ci ay dalil bu fekkente ne tamit li nga xam ne moo di ay mbir xam-xam la yoo xam ne ay xam-xamu baatin la yoo xam ne da koy joxe loolu tamit lii day bokk ci xam-xam yooyu noonu moo leen ko jox comme wérd gi nga xam ne moo di wérd maxuus minallaahi bi waasitati rasul loolu yonent yàlla Muhammad moo ko jox Serigne Touba Seexul Xadiim muy mbirum baatin te sax na ci xadis Abi Hurayra nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na ma ñaari ndabi xam-xam bu njëkk ba joxe naa ko yaatal naa ko beneen xam-xam bi nag su ma ci wane woon lu toll ni tarfatal ayni danañ dagg sama bëli gi kon xam-xam la boo xam ne xam-xam bu ñuy nëbbu la te xadis boobu noonu boo demee ci saxiixul Buxaari ma nga fa mën naa la koo jàngal taril la ko donc loolu dafa leer kon amul dara maanaam saxal bu fekkee da nga bëgg a noppal sa bopp dama ne la amul benn texte boy dajje ne yonent bi du ñëwaat di jox kenn li nga xam ne moo di ay wérd wala jaamu yàlla bu fekkee am nga texte bu koy dajji nga indi ko léegi su yow su ma neexoon rek ma ne léegi aw ma dalil fa ko yonent bi waxee waaye fan la ko yonent bi teree da ngay am problème léegi ñun def nañ ko mais fan la ko yonent bi teree comme par exemple ma ne man kat def naa li nga xam ne moo di ak njaamu yàlla fan la ko yàlla def naa li nga xam ne moo di ak njaalo fu ko yàlla teree nga ne ma yàlla kat dakaa tere azani wa zani nu mu ko waxee sax azani wa zaniyatu fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda ñoo xam ne kon loolu kon ay mbir la yoo xam ne yàlla da caatek ay daan yoo xam ne day wane ne lii lu bon la léegi lii fan na ko yonent bi tere fu ko yàlla tere am nga problème ci loolu
da ngay am problème ci loolu lii fan la ko yónente bi tere léegi sama dalil mooy fan la ko yónente bi tere yónente bi terewu ko léegi yàlla terewu ko yónente bi waxut fenn ne du ma ñëwaat di jox kenn ak jaamu yàlla waxut fenn yónente bi du ñëwaat di jox kenn ak jaamu yàlla léegi indil fu ko yàlla waxe wala fu ko yónente bi waxe yow dèjà amul fu ko yónente bi tere wala fu ko yàlla tere te man am naa foo xam ne yónente bi saxal na ne ma des na koo gisaat ci gannaawam saxal naa fi amaat naa feneen foo xam ne itam dama koy dolli ci xadis bi muy wane ne yónente bi kon mën naa joxe nit li nga xam ne moo di ak jaamu yàlla bu ko defee mu nëbb ko mu doon loo xam ne maanaam mbirum baatin lay doon mbirum baatin donc loolu dafa leer donc kon yow bu fekkee da ngay wax da ngay indi li nga xam ne moo di ay argument ñaareel bi aussi tamit sànq ne nga fii yaa ne waxi Mohamed docteur Mohamed Ahmad Lo doy na ma yaa ko wax gi ñaan nga ci yàlla ne waxoo ko enregistrement yi mi ngi fi su ma neexee tamit ma yem foofu képp daal ne man Seexu Tijaan mi ko wax rek doy na ma Sëriñ Tuubaa mi ko wax doy na ma yow sànq yaa ko wax fii ba pare weddiwaat nga ko su ma jëlee logique su ma la fekkee ci sa logique tamit dama naan Seexu Tijaan wax na ko docteur Seexu Tijaan wax na ko Sëriñ Tuubaa wax na ko doy na ma amul leneen donc bu fekkee aussi tamit la ma lay laabiire mooy bu fekkee man da ngaa pare pour débattre ak man argument yi argument yi daf laa war a jege même julli goo nga wax dañ cey dem tamit da ngay indi ay argument parce que man li ma lay wax ci ay julli day laaj ay argument de julli ñàkk julli Baay Faal gii dama koy saxal laayeen gi dama koy saxal ñeseen géeg da nga teewaan gi man lépp lu nekk ci tasaw dama koy saxal man foofu laa ne dama koy saxal ak lan ak ay argument ay xadiis yu wow kon ay waxi borom xam-xam yoo xam ne ñu nangu seen xam-xam la ak ay aaya yu wér donc su fekkee da ngaa pare pour jàmbaarloo ak man da ngay pare de da ngay indi ay argument parce que man lépp loo wax nii ci wolof nii naan ay ni ko borom xam-xam waxee damay laaj fu mu nekk de damay laaj fu mu nekk parce que man lépp lu ma wax boo ma laajee fu mu ne man la mi ngi sàngam kon da ngay pare soog a débattre kon gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw ak fàddoom mu joxe ak jaamu yàlla loolu sax na saxal nañ la li nga xamante ne nii maanaam moo di gis gi avant faatu saxal nañ itam joxe gi nga xamante ni mooy joxe xam-xam bi nga xam ne yonent bi daana ko def muy ay mbirum baatin comme ni mu rotee ci xadisu Abi Hurayra boobu la neexee ma jàngal la ko kon loolu lu mën a nekk la ñi ngi lay xaar te nga indil ma argument fan la docteur Lo waxee ne gis yow man xiyaam la fu ñu koy fekk. léegi mbokk yi defe naa ñun ñëpp ñoo ko dégloondoo wax na ba mu jeex indiwu fi fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne dina jox kenn ab jaamu yàlla yaqazatan moom sax bañ na ko ba nee na bu ko neexee rek mu taxaw ne gisul fu ko yonent bi teree kon cela veut dire que kon moom amu ko gisul fu ko yonent bi teree moom mooy dalilam laa ilaha illallah loolu mooy dalil gisuma fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teree ma ne la boroom xam-xam yi dañuy wax naan al aslu fil ibada at tark cosaan ci jaamu yàlla yi mooy bàyyi wala nga taxaw. usul boobu borom xam ak fuñ ko parce que man jàng naa al aslu fil ibada ñëwal déglu ma dinaan laaj dalil de loolu di nga fu mu nekk ñëwal waaw mais doo ma déglu bi ngay wax damaa tëj sama micro ma ne la cosaan ci jaamu yàlla yi mooy nga taxaw ba yàlla wax la ne la defal lii nga def ko cosaan nag ci aada yi nag moom mooy lépp ngay def ba keroog yàlla wax ne la lii dafa xaram lii bàyyi ko yàpp mbaam dafa xaram ndax li nga xamante ne dafa xaram moom moo gën a neex a mën a lim que yi nga xamante ne dafa dagal exemple yi xaram boo koy lim ci lekk ay yàpp mbaam lay doon ay naan sàngara et cetera comprendre nga loolu mën nga koo lim moo tax cosaan ci aada yi dafa dagan ba keroog ngay gis lépp loo xam ne charia dafa wax ne dafa xaram waaye nag contraire bi cosaan ci jaamu yàlla da ngay taxaw ba yàlla wax la ne la defal nga def ndax jaamu yàlla bañ na ko ba nañ ko tuddee jaamu yàlla dangaa bëgg yàlla kontaan ci li ngay def julli ba ngay julli dangaa bëgg yàlla kontaan ci wird ba ngay wird dangaa bëgg yàlla kontaan ci yàlla fay la ci kon kan nga ci war a déglu kan nga bëgg mu kontaan kooku nga war a déglu comme na ngay amee gan ne ko sëñ bi loo bëgg ma préparer la mu ne la lii laa bëgg bu dee njar bu dee ataaya bu dee nangam lan nga bëgg dangaa bëgg kooku kontaan léegi su ko defee nga préparer loolu noonu jox ko mu kontaan waaye su fekkee ne dangaa fital dem ak sa bopp laajoo gan gi te fekk moom yow dangaa foog ne yàpp moo dàq nga toggal ko yàpp mu ne la yàpp man daf maa génne liku sama xaru tabaski bi daanaka jeexul su boobaa da ngay yàq sa yàpp bi waxuma laaj nag yàlla xamoo nu mu mel kon boog yàlla boog gisoo ko xamoo lu mu bëgg lu dul lam la xamal
fan nga koy xamee ci alxuraan ak sunna li may wax dafa leer nañ. léegi nag jaamu yàlla yi yàlla moom moo ko wax moo tax mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcce alxuraan ne lii moom mooy seen téere bi nga xamante ni ci laal di àtte kon lépp looy jëf foog nga ko war a jëlee fan la yàlla waxee ci alxuraan wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man dinaa feeñu nit jox ko loo xamante ni moom moo koy mbar feggoo mook ay gaawam lii dafa leer wallahi man li ma wax xaw ma nu mu leere sama bopp ndax leeree na am na benn règle usul nabi am na benn règle usul bu mu joxe maa ngi ko ci laaj preuve fan lañ koy fekk al aslu fil asiyaa'i at tarku ak al aslu fil asiyaa'i al ibaaha mu ne boobu noonu bu fekkee aada la fu ñu koy fekk règle usul boobu. voilà ban téere ban bopp. waa mais mbokk yi non waa léegi da ngay bàyyi ba mu daane. nabi dafa tontu boppam dafa wax ne règle usul kon xam nañ règle usul la lu tax mu man tamit bi may wax règle waxuma sax règle usul moom moo tudd ne règle usul kon xam na ko yow yaa ko wax ni borom xam-xam yi ñoo ko wax léegi fu ñu koy fekk. fu ñu koy fekk dama ne fu ñu koy fekk. xaaral mbokk yi gis ngeen ko lënte li mu bëgg a def dama ne man dama wax ay waay ne am bii fu na ñu lu koy borom fekk xam-xam ay waay ay waay ay waay. non kii sëñ Saliou bàyyi noonu taawam la quoi taawam la sëñ Saliou taawam la may ko mu wax ngir yàlla. ma ne déglul damaa wax ne am na lu ñuy wax borom xam-xam yi li ñuy wax moom mooy lan ak al aslu fil asiya al ibaax yaa ngi dégg al aslu fil ibada ak tarku damaa wax loolu rek yow nga ñëw ne am na règle usul bu ma wax kon xam nga ne règle usul la léegi après léegi yow nga ciy laajat yow yaa wax ne règle usul la te règle bii nii wallahi al azim règle la boo xamante ne borom xam-xam yi dañ ko balloo ci alquran ak sunna wallahi al azim ndax nit ki jaamu yàlla amoo droit di ko def lu dul ne yàlla moom moo la ko digal même xel mu sell da koy nangu naka nga mën a jaamoo yàlla koo xam ne gisoo ko xamoo ay bëgg-bëggam ba pare léegi nga bëgg a dab bëgg-bëggam ci say xelu bopp te yàlla nee na laysa ka mislihi shay man nuróowuma ak dara laa xawla wala xawata illa billah jëf léegi nee nga loolu borom xam-xam yi ñoo ko tibbee mu doon lu balee ci alxuraan ban borom xam-xam moo ko wax ak fu ñu koy fekk dama ne la su fekkee da ngaa pare pour débattre ak man na nga pare ci ay argument lépp loo wax dama la ci laaj dalil duma la may dara loolu ku ko wax bu fekkee tamit waajaloo ko nga ne ma waajaloo ma ko actuellement xaw ma ku ko wax mais ku ko wax ni moom naa la ko laaj lépp loo feex dinaa la ci laaj dalil comme man ni may waxee di indi dalil di nga indi dalil wala di nga sonn ku wax loolu ba nga dalee di wax ba léegi lépp loo wax su ma ne la ku ko wax doo ma ko wax bii ku ko wax. xam nga lii laay waxati vraiment nañu bëgg dëgg rek yow bi ma waxee sax da nga ne règle usul la te règle boobu noonu wallahi nga bëgg taxaw ci ay man wala nga ma lay tontul say question man li ma lay wax dafa leer dafa ma ne la li ma lay wax dafa leer jaamu yàlla nit ki balaa mu koo def quoi yow ko ñee dëgg nga non waaw baax na en tout cas ñi déglu xam nañu kan moo nekk ci dëgg ak kan moo nekk ci caaxaan wallahi xam nañu te tamit suba dinañ ko xam keroog yowmal xiyam dinañ xam kan moo nekkoon ci dëgg ak ku nekk ci caaxaan waaleykum salaam waaw mi ngoog yéen ñuy faral di wax naa ñu yéen ñu tegal benn règle bay na naa wa bay na ko mën addi la wal kutub te yéen bu ñu leen laajee dalil ak téere du ngeen ci dégg yow yéen nee naa leen man bokkuma ci benn groupe man jàllal ci beneen Cissé demal ca Baye Fall ga parce que yow mii moom xamu fooy taxaw looy wax ci Baye Fall loola jaaxal ci Baye Fall parce que yow da nga te wuy ma da nga góorgóorlu ba deuxième waxtaan bii lépp loo fi wax bu ma la ci laaj dalil na nga ko indi dégg nga xanaa julli moom man nga ciy ndey dalil ngeen ñu may ñu commentaire ci débat bi. ñëwal Xaadim ñëwal waa. ok léegi. waa léegi yow moom rek moo lay may man nag doo ma ñaan. waaw kon maa ngi lay ñaan saxal sunna nga ñu commentaire waaw baax na jëlal. waaw léegi damaa dégg sànq nga wax ne maanaam jaamu yàlla da ngaa war a xaar ba yonent bi alayhi salaatu wassalaam jox la si ndigal. wala boog ba nga am ci ndigal bu jógee ci yàlla ko bi yenentaam nga ne loolu ay boroom xam-xam ñoo ko wax léegi man damaa gis yonent bi am lu mu bàyyi lu mu doon def ba ci yàgg mu bàyyi ko defatu ko ba yàlla def ni muy demee ci boromam tabaraka wa taala Seyduna Abubakar ñëw loolee yonent bi bàyyi woon defu ko Seyduna Abubakar moom itam defu ko ba Seyduna Omar ibn al-Khattab ñëw daa di def li yenente bi bàyyi woon te mooy baal ma est-ce que doo sori xale bi tuuti rek
waaw kon baax na xaaral ma sori kii bi tout temps ok ok ñu ngi tubba voilà yow moom soxna si kii Rabia bokkaalekat boobu noonu sa jëkkër ngay laaj mu ngi si ñetteel bi de fa la dem ne fa la ma tàggu woon sànq de am na xale bu jigéen bu muy labat incha allah dégg nga voilà ñu ngi tuub waxoon na nag bu ma ko wax waaye foog mu yëgalu ko rek pour en cas quoi boo koy wër mu ngi foofu voilà voilà mu nga kon gars yi mën ngeen kii commentaire le temps que xaadimul xuraan di ñëw incha allah Seydina non dëgg la saxal sunna ñu ngi lay ziar baax tey rafetlu xam-xam bi wax dëgg yàlla waaye man say wax dama am loo xam ne daf ma ci xaw a jaaxal ndax comme yow Serigne Saliou bi mu la indilee maanaam yonent bi am na ñu mu jiite julli ginnaaw bi mu fi jógee loolu da nga koo nangu ma yaakaar ne xanaa bu fekkee ne nangu nga loolu xanaa kay wax dëgg yàlla ki ne ñëw ne la dama koo gis jëhërën te yow gisoo fenn foo xam ne maanaam yonent bi day weddi loolu xanaa yow itam war nga wax dëgg yàlla nga mën a am wax dëgg yàlla xool jéem a sax nangu loolu wax dëgg yàlla ndax wax dëgg yàlla indiloo fi kenn loo xam ne nii luy weddile yonent bi ginnaaw bi mu fi jógee du feeñu nit ci jëmmam wax dëgg yàlla génne woo ko te comme nangu nga lee wax dëgg yàlla man pour man wax dëgg yàlla lii ak nangu dëgg wax dëgg yàlla mooy nangu lii ndax lee wax dëgg yàlla fekki woo ko waaye gëm nga ko te maanaam comme damaa digg nga ne maanaam loolu xeewul woon Sénégal maanaam kon daal maanaam yonent bi wër te ñëw Sénégal daal maanaam ci say wax bu fekkee ni dégg naa ko maanaam comme yow daal mbir mi lim xewee Sénégal maanaam moo la def kiimaan ndax yonent bi moom wër te ñëw Sénégal lii wax dëgg yàlla yaa ko wax man nag wax dëgg yàlla loolu xaw na maa jaaxal lool wax dëgg yàlla. léegi ma tontu la foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu tontu ma wax ak nabi tuuti saxal may ma wax ak nabi tuuti nabi. nabi ana nabi. waaw léegi su fekkee ni mën nga yëgal ay mbokkam tamit. parce que bu fekkee ñi nekk fii ñëpp ils sont d'un même côté. ku commenté dal ci moom man fi mu toll nii attention sama déglu leen li may wax na ngeen xam fa may waxee. man fi mu toll moom am appartenance man ak nabi dañuy créer condition pour débat bu neutre bu équitable waaye ku ne xam na fa ma far su may wax nag nit ñi xam fa may waxee man fa affaire appartenance instant yi xooluma ko dama bëgg rek ñi def neutralité ñi créer condition yoo xam ne day am ay nit ñoo xam ne aussi dañuy favorable à sa cause boo leen mënee yéegal mais bu fekkee ñëpp benn côté wala boo kon ñi ko bañ a commenter ndax kuy commenter ci sëñ Saliou ngay àndal vraiment boo defee moom il va être seul contre tous. ouais. ou bien boo nga éliminer commenter ou bien nga yéegal au moins 2 à 3 ñoo xam ne dañuy nekk ci wetam jàppale ko tamit. non ay mbokkam bu ñu fi nekkee mën nañ def demande ah c'est vrai loolu dëgg la. waaw. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar bu baax. waaw xaaral ma tontu waa ji ba pare. sëriñ bi xaaral ma tontu waa ji ba pare. Ousmane waaw baax na yow laa bëggoon a kii rek. sa kàddu yi am na solo léegi sëriñ bi li nga wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu wax ne jiite na yonent yi man ma gëm ko keneen bu waxee ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war naa ko mën a gëm ak yu demee noonu yonent bi bokkut ak ñooñu yonent bi dafa dëggu ba pare ñu dëggal ko yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yantiqu anil hawa du wax ci bànneexu bakkanam in huwa illa waxyu yuuxaa lépp lu mu wax yàlla moo ko waxloo kooku dinaa ko tëqale keneen koo xamante ni moom doomu aadama te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp doomu aadama da ngay juum te ki gën ci ñuy juum mooy ki jéggalu doomu aadama simple waxam dinaa ko tëqale gi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu du ma ko mës a def abadan yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ma duggee bàmmeel dañ ma koy laaj te keneen ku dul moom boo duggee bàmmeel kenn du la ko laaj waaw te yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog yowmal qiyaam moom mooy njëkk a ñëw pour ràmmu nit ñi moom mooy am izne ndigal pour mu wax dëgg la de d'accord naa ci yow laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahman wa ñoom xaala Buxaari sawaaba ñoo ñëpp kenn duñu ko laaj de xam naa ay ñoom imam Malik ñoo ñi ñëpp bokkuñu ci waaw ñëpp kay kenn duñu ko laaj léegi après ma ñëw fii léegi ma ñëw fii pour bëgg yonent bi wax lii keneen wax lee mën ma gëm waxu yonent bi gëmaale waxu kooku déedéet abadan du ma ko def yéen kay da ngeen may indil firnde bu jugee ko ci alxuraan ak sunna ma gëmaale seen waa ji bu ko amul moom. léegi moom loolu laa seq ak moom. yaakaar naa am na solo. nabi xaaral man ma wàcc pour may ñeneen ñi
léegi nag bëgg Sonko déedéet toogal maa ngi leen di ziar loolu laa bëggoon wax sax yéen ay borom xam-xam ngeen lu ma koy waxaale. tey am na lu ma laajoon tamit bëggoon naa bàyyil ma waa ci nabi su fekkee am na ay mbokkam mun nañ saxal ay yàlla yi boo koy wax. ay yàlla yi borom boo koy wax xam-xam fi nekk man kii laa taxawal. non bëgg bul yàq waay bul dugal ko wàccaale ak moom noonu dimbal leen war a ngir yàlla gars yi bu leen yàq nag maa leen noonu. waaw léegi nabi waa bëgg bu dee dama amen xale bi waa bëgg kii bu dee damaa juum ci aay maa ngi jégalu sama borom di leen ko jégalu dégg nga. waaw da ngaa juum da ngaa ne laa yantiqu anil hawa alors que du laa yantiqu. non boobu dafa doon làkk arab laa doon wax. boobu non boobu man njëkk naa wax fii aay loolu sa bàyyi naa ci xel. fii nii juumuma ci déglu ma wax la. boobu amul solo léegi nañ kii rek nañ jàll lool. lii arab la laa yantiqu anil hawa loolu mën naa ko wax si lan su ma ci jubloo arab. yaa ngi dégg. waaw garaaw su fekkee dama bëgg non dama koy leeral da nga koo soulever te ci mbooloo lañ nekk dama koy leeral ba pare. xam nga da nga waxoon yàlla nee na laa yantiqu anil hawa nga wax. non bi may wax fii sànq njëkk naa fay wax aaya bi ba may wax aaya bi dama ko indi. léegi garaaw amul problème léegi nañ bàyyi aaya tontu waaj non bu amul woon problème doo ci ñëw xaaral ma leeral ko ba pare dafa am lenn loo xamante ni nit ki da ko war a bàyyi xel des fois nit ki mën nay wax benn xadis mu waxee ko exemple bañ ko waxee ci lafz xadis bi ni mu ñëwee mu waxee ko ci selon ni mu comprendre arab moo tax mu naan aw kama xaala alayhi salaatu wassalaam léegi nag nit ki mën ngay wax benn aaya indiwu jubluwoo ci wax aaya bi waaye ci baatu arab bi nga ko ñëwee nga ñëw ne laa yantiqu anil hawa mi ngo loolu li nga wax ni ko wax ne alquran yàlla mën na ne wama yantiqu anil hawa yow nga ñëw nga ne laa yantiqu anil hawa loolu maye nañ ko si alxuraan ku wax loolu ku ko wax ku ko maye. non waxuma xaaral léegi maa ngi yow masalan tey ñuy wax mais la yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa yantiqu anil hawa loolu kan moo koy tere. waaw loolu dañ koy tere lii nga wax ni ay dañuy tere loolu xaaral waa déglu bu ma laajee léegi nag yaa may laaj ne ma yow lii aay nga ci jublu wala nga ci jublu mais la non arab laa ci jublu léegi jërëjëf jubloo ci arab wala jublu ci arab léegi laa yantiqu anil hawa jub na ci arab wala jublu ci arab damay laajte jub na ci arab wala jubul ci arab. maanaam yow ba ngay wax da nga ne yàlla nee na. yeneen bi laa yantiqu anil hawa waa léegi waxuma yàlla nee na bu ma ko waxee. léegi nabi enregistré nga loolu. sëriñ bi yow xam nga da nga bëgg a fayu. xaaral ma nettali gars yi non déedéet yow. ma nettali gars yi li xewoon ñëpp wallahi ñëpp a ngi lay déglu loolu nga waxoon sànq quoi mais léegi yow man juum ci alxuraan man maay kan ba waruma koo def sax man. waaw ne kon da ngaa juum rek nel da ngaa juum. loolu dara mais nel da ngaa juum. ay détails yoo xamante ni juum ci alxuraan kan man maay kan ba waruma koo def. man maay kan waaw léegi xaaral ma commentaire li ma bëgg a commentaire après ñu continuer incha allah léegi yow sànq da ngaa ne boroom xam-xam yi dañoo wax ne lay cosaan ci jaamu yàlla mooy bàyyi. maanaam nit ki si jaamu yàlla pour mu def si dara faaw mu am si ndigal bu jóge si yàlla wala yeneen ta alayhi salaatu wasalaam. xaar ma indi la dalil bi léegi. non laajuma la dalil si loolu. ban la laajee dalil indiwoo ko. non mais léegi sama xel laajee dalil si loolu indiwoo léegi bàyyi ma commentaire sëñ bi après nga xaaral ma ne Ibnu Taymiya ba ma ko laajee boobu ma ne la xaaral ba ma ko laajee boobu teewlu ma ko moo tax léegi nii rek maa ngi bërëxal maa ngi leen di wax naan leen Ibnu Taymiya am na lu ma laajoon bëgg naa ci tontu loolu noonu dalil bi teew na léegi xaaral ma wax la léegi dalil bi ci alxuraan xanaa dalil di nga ko soxla bàyyi ma tari la alxuraan waaw indi dalil bi ci alxuraan yàlla dafa wax ne baada aoudu billahi min ashaytaani rajim am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zam bihi llah yàlla nee na moo ndax am lahum moo ndax yéen da leen am da ngeen a am shurakaa ñi ngeen may bokkaaleel ñu leen di yoonal ci diine gi ci loo xam ne yàlla joxewu ci ndigal kon mafhumul muxaalafa bi lan la yàlla moo war a joxe ndigal ci bépp jaamu yàlla jeex na. waaw léegi leer na yàlla moo war a joxe ndigal si bépp jaamu yàlla léegi déglul bu baax nag déglul léegi foofu sama laaj nag foofu lay ñëw nag jërëjëf barakallahu fiik yal na yàlla barkeel la boo demee si téere bu ñuy wax madaariju saalikin ibnul qayyim moo ko taalif rahmatullahi alayhi ibnul qayyim si volume 1 man dama lay jox référence page 446 bu la neexee ma tafal la ko léegi ma taal sama caméra taf ko ibnul qayyim dane cheikhul islam ibnu taymiya
da doon zikar yaa xayu yaa qayyum laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxiisu da ko fonkoon doon ko zikar sak fajar utaloon ko lim mooy 40 fois maanaam bu julliwaan diggante julli maanaam sunnay fajar ak farata bi si la ka daan def ba noppi utal ko ngeneel gi mooy képp ku ko saxal mu ne man waazaba ala 40 maratan képp ku saxal zikar boobu bépp bis diggante sunnaay fajar ak julli fajar 40 fois awrasahu xayaatal qalbi walam yamut qalbuhu maanaam sunu borom dana ko may xolom dund xolom du dee. léegi foofu laaj bi ndax zikar bii danañ ko fekk ci alxuraan ak sunna ndax sunu borom moo ko jox ibnu taymiya ndigal ngir mu di ko def ñaareel ba mooy waxtu yim ko utal te mooy diggante sunnaay fajar ak julli fajar wird woowu ndax yenent bi moo ci joxe ndigal ak borom ak yàlla sunu borom ñetteel ba mooy ngeneel li fan lañ koy fekk ci alxuraan ak sunna léegi loolu laa lay laaj waaw tontu si la bismillah léegi Ibnul Qayyim moom moo wax ne Ibnu Taymiya moom moo ko wax saxal ko Ibnu Taymiya Ibnul Qayyim ak seeni sëriñ yooyu yëpp ñi indi ay zikr ay salaatu ba pare jox ko ay ngëneel ñoom ñëpp li ñu wax amul leer na. nekkul ci alxuraan luy sa dalil si loolu nekkul ci alxuraan gisuma ko ci alxuraan gisuma ko ci sunna. maanaam gisoo zikar bi yaa xayyu yaa qayyum laa ilaaha illa anta bi rahmatika astaghfiruka gisoo ko ci sunna waxuma loolu yaa xayyu yaa qayyum waxuma boobu li ma wax leer na dama ne la nga tëgg yëpp ngëneel yi waxtu yi placé wala lépp lu ci aju loolu laa la wax ne la mook say sëriñ yooyu yëpp non laajuma la si sunuy sëriñ de Ibnu Taymiya laa laaj maanaam zikaru Ibnu Taymiya ji nga ne amul man maa ci boole ñooñu nag pour mu gën a leer maa ci boole waale ñooñu man doo ma wax li may tontu man maay xool la ma neex ma tontu ko. waaw ñëwal. ñoom ñëpp dégg li ma wax ñoom ñëpp képp ku indi wird ne yeneen bi moo ma ko jox wala nga créé ko indi ci ay ngëneel yoo xam ne jugee ko ci alxuraan jugee ko ci sunna lépp daal say mbiru bopp la yow la ñeel man du ma ko jël. gëw ma ko léegi dafa mel ni da ngaa déggul sama laaj de dama ne la. Ibnu Taymiya cheikhul islam maanaam ki ñu tuddee cheikhul islam. waaye jaru ngay wax ay cheikhul islam ay nangam ay demee noonu. ñun damaa gis ne yéen da ngeen koo fonk quoi yéen da ngeen naan cheikhul islam ak yooyu noonu. ma ne différence bi nekk ci ñun laa lay wan ñun suñu sëriñ bu juumee dañ naan dafa juum yéen nag amoo leen fit boobu waaw. léegi xam nga ba léegi ñëwagoo ba léegi nga baal ma quoi maa ngi jégalu ba léegi ñëwagoo si li ma la laaj dama ne la. Ibnu Taymiya zikar bii mu utal waxtu te mooy diggante sunnaay fajar ak julli fajar ñaareel ba mu utal ko lim mooy 40 fois ñetteel ba mu utal ko ngëneel léegi loolu nee naa la li kaca bawal kaca kajoor kaca faas wax ak Ibnu Taymiya laay boole ñoom ñaari ñoom ñëpp teg na le du ma ko jël li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi xaadim may ma léegi maanaam bu dee saxaaba yi nag parce que dafa am saxaaba boo xam ne daa jël ak jaamu yàlla def ko te amu ci ndigalal yàlla ko yonente bi ku ci mel ne Abdullah ibn Omar xadis boobu muslim indi na ko talbiya bi nga xam ne moom la yonente bi daan def mooy labayka allahumma labayka labayka la sharika lak labayka innal hamda wa ni'mata lak wal mulku la sharika lak nga xam ne boo demee ci Sahihul Bukhari dana jërëjëf nga xam ne boo demee ci Sahihul Bukhari dinaan la wala yazidu ala haula déglu ma non déglu ma déglu ma rek ngeen lu bari nabi déglu ma non mais nabi bàyyi ma dem waaye nabi nabi xam naa gaa yi ko jël keneen jël déglu ma nabi dama déglu nabi yàgg naa fi xam naa tey moom mais nabi yow damay ñëw sa live inshallah dégg nga nabi waaw del ñëw nabi na déglu bu dégloo rek dina am problème de maanaam saxaaba bii nga xam ne moo di Abdullah ibn Omar dafa yokk ci talbiya bi yonente bi te amu ci ndigalal yàlla ko yonente bi ndax yow ci diine Baye Fall bi laa lay woo ba pare diine Baye Fall bi laa lay woo loolu loo ci mën a tontu xam nga bu dee Ibnu Taymiya moom da nga koo daaji carrément léegi saxaaba bii di Abdullah ibn Omar da nga koy daaji wala moom jëf jooju mu jëf amu ci ndigalal yàlla ko yonentam de nabi maa ngi lay tàggu di tàggu mbokk yëpp di leen mais nabi kii du tontu wala salaamaaleykum mère maa ngi lay dem topp alxuraan topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam après ajuma lay topp ajuma quoi parce que xam nga boo rentré bagage wala julli ji waat ajuma day xaw a metti moo tax kon yow da ngay julli man dama foogoon ne doo julli sax comme Baye Fall ñoom li ñuy def baax na kay kii saxal sunna am na solo waxtaan bi am na solo léegi
maa ngi jégalu quoi maa ngi jégalu man tam maa ngi lay jégalu mais man nag mais dafa am lu am solo loo xam ne sëñ Saliou da la ko laaj mais dama ne ko Abdullah ibn Omar dafa jëf ak jaamu yàlla joo xam ne amu ci ndigalul yàlla ko yonentam yow n'est-ce pas que yaa doon débattre ak kële looy def ak noonu Abdullah ibn Omar dafa jëf joo xam ne amu ci ndigalul yàlla waaw man ne tontu waaw léegi waaw bismillah waaw ma ne yow yaa doon débattre ak kële na la tudd mbokk benn ci panelu Basir Sanganeew wala. waaw mooy kii nii nu mu tudd Abu Anas la noonu sax waaw Abu Anas waaw. ok kon yow la. waaw man la waaw. ok waaw wax nga dëgg. c'est que nag dafa am benn laay biir rek boo xam est-ce que daa am benn laay biir bu muy jëmale ci yow. waaw man est-ce que doo ma baal waaw xaaral maa ngi jégalu daa am benn laay biir bu ndaw rek. waaw avant laay biir bu après nga laay biir. xaaral ma wax ba pare rek après nga wax. waaw ñëw la laay biir bi laay biir bi mooy lenn ñun ñëpp. ku bëgg dama jàpp ne dañu bëgg diine loolu laa jàpp. mais nag dina ci am ñoo xamante ni tegu nañ ci yoon dina am ñoo xamante ni teguwuñ ci yoon dina am ñoo xam ne comprendre luñ ñu comprendre mais ñëpp lay woo pour ñuy waxee ay yar ak ay teggin. di bañ di saaga wante ak di def yu ñaaw. loolu nañ ko bàyyi. mais est-ce que xam nga ne Ahmed Lo daa saaga Serigne Sepp si taxdiisul asxaas fil fikri suufi. non bul duggagum foofu. non est-ce que yow laay biir nga Ahmed Lo ne ko waa saaga yi nga saaga Serigne si kat dafa ñaaw. Xaadim Bousso non Xaadim xaara sunna may wax Xaadim tëjee sa micro Xaadim maa na ko ñaan dama ne moom dane al aslu fil asiyaa'i at tarku naa mbir yi moom dañuy bàyyi yàlla ko yonent képp ñoo sañoo joxe ak jaamu yàlla ñoo sañoo joxe ak jaamu yàlla loolu la wax yàlla ko yonentam ma ne demal ci xadis ba nga xamante ni mi ngi ci saxiixul muslim nga dem ci xadis 1184 mu ne jëlee nañ ci Abdullah ibn Omar mu ne anna talbiyatu rasul sallam labayka allahumma labayka la sharika laka labayka innal hamda wa ni'mata lak wal mulku la sharika laka wa kana Abdullah ibn Omar yazidu fiha Abdullah ibn Omar moo ci yokku lu mu ci yokku mooy lan wàcc na de Abdullah ibn Omar moo ci yokk labayka labayka wa sa'dayka wal xayru bi yadayka labayka wa raghba ilayka wal amal loolu Abdullah ibn Omar moo ko ci yokk loolu ndax da nga koy sànni wala doo ko jël comme Ibnu Taymiyya da nga koo daaji ndax da ngay daaji saxaaba bi loolu mooy sans laaj ak yow. daa mel déggoo ma nee naa la wàcc na. lu ma ca xam man de maa ngi koy yoon wax lu ma ca xam. sa yaram moo tàng wàcc na bu yàgg. abonné leen